salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh mbokk ñu ngi leen jaare waat ñaan jàmm ngeen ci Gasa TV tey la jeudi 17 avril 2025 ñu ñëw ci xibaar yi ba tey ci mbiru Covid bi la ñuy waxtaane ñu ne directeur hôpital bu Dalal Jàmm nag ak deux comptable am libéré nañ leen nag nga xam ne li tax ñu libéré leen nag caution bu mat 138 millions francs CFA moom lañ joxe ñu mën leen a bàyyi ñu ne ki nga xamante ni rek mooy Mouhamadou Sène nekk l'ex-DAGE des ministres de la jeunesse moom nag joxe na caution bu toll ci 40 millions francs CFA kon mbir mi ngi wéy nga xamante ni si daal kenn mooy directeur hôpital bu Dalal Jàmm ak deux comptables bàyyi nañ leen ñu dem joxe nañ lu mat téeméeri millions ak fanweer ak juróom-ñett yoo xamante ni si daal tax na moom ñu bàyyi ko. maanaam directeur hôpital bi ak ñaari comptable am waaw loolu lañ bind ki nga xam ne mooy Mouhamadou Sène nekk l'ex-DAGE di ministre de la jeunesse nag moom 41 millions la joxe ñu mën koo bàyyi Gasa TV mbokk yi ñu ngi leen jaajëfal ci Gasa TV ñu ngi leen ñaan ngeen abonné te partagé tey sem vidéo yi am na ci solo lool.